yow sa jaan wàcc na ñaanal nga ko aide sociale nit ñi dimbal nañ ko léegi dafa am ñeneen moromam yu ko gën a soxla ndimbal parce que mari patul làggiwul gumbawul silmaxawul tubaar fa kàll ku ko jox liggéey mu liggéey te mu ngi liggéey yàlla na yàlla xeeb dolli man maa la wàccal coono boobu bés ki ni tey à partir aujourd'hui mari dootoo ko laay falatil dootoo ko di nga ko laay fal ci kafooree ci yeneen fandam mais mari dootoo ko ketalati nee naa ko lépp loo soxla à partir aujourd'hui man maa jël mari en charge boobu garabam yi nga xam ne moom la war di jëli hôpital chaque fin de mois dinaa la woo nga ñëw nga jël récupérer nga dem yóbbu ko mu def traitement parce que man awma temps bi mu def traitement nga taal oto indiwaat ko garab yi bu fekkee yu mu war a jënd la dinaa ko jënd loolu man maa la ko wàcceel à partir aujourd'hui chaque fin de mois aussi tamit salaire bi ma koy daggal du ma ko wax ci live bi parce que intéressé wul live bi mais yow man dinaa la jël ci suuf salaire boobu noonu du pour mari mais dama ko koy jox pour may ko force quoi pour ma may ko doole bu mu toogee pour ma may ko doole bu ma ko soutenir parce que nit ki balaa nga kaa dimbale day fekk nga wan ko nu ñuy nappee. bu leen soxor waay may leen ma ko kër yi waay booy. may leen ma ko kër yi bu weer deewee day am salaire comme ñi fi nekk am salaire ndax man sama entreprise bi li fi nekk bariwul mais sama entreprise bi li fi nekk bariwul dañuy fortaatu rek mais salaire bi fi gën a tuuti damay fay 100 000 francs mooy ñu mag ñi fi nekk. léegi moom Marie Senghor moom à partir aujourd'hui moom it day am salaire bu weer deewee mu mun ci génnee yaam jënd ko saako ceeb bu doo diwlin loolu man maa ko waxuma ko pour même bu fi liggéeyul woon même bu arrêté ndax suba xawma luy xew man maa jël loolu ci Marie Senghor ba yàlla di ko may borom kër. soxla ma foofu place. te loolu yow yaa grâce à toi parce que yaa tax ma xam Marie Senghor yow Pape bàyyi ma waaye danga maa laaj danga may waaye ma yeggale man du ma wax ak ragal yow Marie ni nga téye sa kër sa moo la ëpp fit moo la gën a ñeme Marie dafa assumé ne la delloo ma fi ma jëlee woon nga ko dara ko delloo ko fi ko jëlee woon Marie yëbatul ci loolu jël viraam wan na la moom du ragal c'est que man Marie dama ko gis si sama bopp parce que dama gis naa rek xale bi du ragal yow Pape kat rek parce que man dalaa napp rek nga génne ko sa kër yow waaj ka ci mbedd bi bañ mu tëggal la xam nga loolu lépp ci sant yàlla la bokk xam nga aw ma dara nag aw ma lu ne gaañ. ara ma wax la nag. borom mbaax la. da ngay waxtaan ak moom. man sama kër yor naa fa ku ne ñu gën a garaaw Marie. du loolu de rab bi la. xam na waaw yow man mii di wax ak yow mii rek man doomu dof laa di man rab man ku may man yow man Pape man dof laa. man boo gisee ni may waxee sax man gaynde laa man Marie jaaxaluma de. waaw oui moom Marie. Kumba Ndiaye. naam. xaaral ma dindi photo Marie bi en attendant. moo gën a sës ñëpp. Kumba Ndiaye daal dee de. Kumba. waaw. amoo foofu place bu Waly Bambey ma ne. dañ am ci lu ñu jàpp. la wax ci liggéey boobu. waaw. Waly de la wér na de Waly salaire la bëgg de salaire weer dee mu fayee ko yónnee Bambey ba pare Pape est-ce que xam nga Waly man ak moom ñoo bokk dëkk man waa Diourbel laa de. moom Bambey la dëkk. moom Bambey léegi Waly sa côté boobu su fekkee parce que moom maanaam am na métier. waaw moom lan mooy métier professionnalisme. métier moom mooy mécanicien moto la mécanicien deux roues. waaw. deux roues moom da koy def pièce waaye moom ay mbokkam moom ci boppam wax nañ ma ni ma maanaam ku am qualification la ci wàllu mécanique deux roues. léegi yow boo gisee ne gis nga ne am na tam tubaar fakal la man sama place bi ki mu denda sama frère sama doom sax lu ma ne sama frère sama doom moom moo géré foofu. foofu dama ko fay ubbil buntu mu ñëw di liggéey di wàcc di ñibbisi. macha allah. waaw loolu moom bàyyi ko sama loxo bu yàlla demee ba may ko tànn côté cadre liggéey mécanique gi mu nekk lool. yow tamit yow kii nu mu tuddati Kumba Ndiaye yow looy déggee. yow Waly. Pape doo woon Waly Waly écran Waly bëgg naa génn de. Waly nee na wér na bu yàgg. loolu kay sama doom ji bu dee dinaa la woo sànq rek fi la nekk doon wattu ndey. saan fan yi dafa amee woon loxo bu métti ku mën mécanique. waaw Waly yow doo ragal de très bien. Marie Senghor laa la wax maa ko njëkk a wër. mais Waly da ngaa jantal taay. waaw yow man Waly teg naa ci Waly Pape ñaañaatal leen ko de. Waly bañ lay jëlee barki démb Bambey di la jàppoo ak nii nga mel tey Pape ñaayal na jàmmam yàgg barki Serigne Saliou. mais Waly lekk. Waly boo nga dag de Waly est-ce que man du ma bàyyi Pape ñaata teg ci yow. may jantal men tegal fii boo tegee doo rëcc de xale. laa ilaaha illallah doo ragal.
Pape ñaa ngi mooy tapet waaye yow Pape looy soxoree Wally di yow nag Pape nag Wally dóor na la bëgg a bëgg a dee ban meewee génn bii ban la dëtt di génn meewe génn de mais Wally Wally de est-ce que xam nga ne dangaa dóor Pape ñaa ci taar ba mu bëgg a dee Pape ñaa dóor nga ko ba mu bëgg a dee mais Wally sa beau sa jekk sa beau sa fashion sa teint jaaxle nee ko waxuma dara lu ñaaw nee ko waxuma dara lu ñaaw ah déet daa am kuy fiire Wally foofu Pape daa am kuy fiire Wally foofu Wally yow Wally daa mel daa am xale bu teg ci yow de xale yi teg nag bëri na waaye boo tegee jëlal de la ilaha illallah Pape à partir aujourd'hui sama goro nga dinañ ko waxtaanu suuf nañ ko waxtaan suuf dinañ ko waxtaan dégg nga lii Wally du ragal de yow wow Pape manikileeg yooyu bokkoo de waaw yow Pape Pape déglu ma may la beneen gratuite laa la koy mayaat bi yaa ko moom ma doog a wàcc ak moom nga fëlaaleeg moom da nga ay malade mental yu jigéen chaque 15 jours bu nekk jëlal par 3 personnes indi ñu defaral leen seen bopp gratuite doo fay dara góor ñi nañuy del def sa semaine bu na nga indi leen ñu pédicure leen manucure leen gratuite doo fay dara bu dee ñi nga xam dañoo war a wattu nañuy ñëw di wattu te doo fay dara loolu man maa la ko may ci Serigne Saliou rek tax ak kóllëre gu ñu yàlla boole bu dee wattu la nañuy ñëw di wattu fii sama place duñ fay 100 francs ndax man fii maa ko moom maa koy fay weer di fay samay employé jigéen lu muy watu ak lu muy wat non ku góor ñi dañuy wattu Pape ku ci mel yow am nga ay malade mental yu góor dañuy bëgg di wattu loolu laa xamul woon damaa ne la da ngay am semaine bii damay lay jox semaine boo xam ne del indi malade mental yi fii ñu leen di wat ba mu jekk nga taas oto yóbbu non garaawul par 2 personnes ngay indi duñu yow Pape yow malade yi nga mën a nekk ak ñoom dañuy damaa ne la Pape dama ne la Pape ñaa man maa ko devant live sa malade yi dee leen di indi fii ñuy watu dee indi par 2 personnes à partir aujourd'hui bu leen watati bu leen yóbbu ñuy watu dee leen di indi ñuy watu ñaare ba ñu war a léttu boo gisee ne gis nga ne boo leen génnee ñu ñëw léttu nga toog assisté ñu létt leen léttu yi gaaw ñu dem ñibbi déedéet yow kay bàyyi ma indi rek après ma dem nga dem boo paree jël si leen loolu du problème yow Pape kaay ma wax la yow Pape yow lii ngay def xanaa maa la ko dàq yow yow doo bandi yow lii ngay def maa la ko dàq yow tàppal nga yow bu xat gaax xanaa yow ay wax yàlla sa jaam yàgg yàlla aw ma ay milliards aw ma ay millions mais man maa la may lool madame nag moom dinaa ko yónnee benn gambu 50 000 mu commencé belli yokk xeetu belleem waaye yéen mënu leen a nekk bi may wax ngeen di wax da ngeen may ma wax wala ngeen wax ma noppi Wally barke sëñ Touba man mi Wally yow Wally sa jekkaay jaaxal na ma de waa Pape ñaa lii tee ba cay jaamu yàlla Pape yàlla raxas gañ barke sëñ Touba mais Pape mais kii Wally man kii laa de maman 2 enfants est-ce que bëgg nga xale mën ngaa toppatoo xale yi kii mënu toppatoo xale la Pape ñaa baal di yàqal xale bi mën naa passé mën naa bale mën naa dem mën naa waxtaan ak xale yi mën naa leen a defal seen révision école waaw jàngal tëpp na ma rëfal ba dëpp yooyu yëpp man mën naa ko barke si waaw man loolu lépp xam naa ne mën nga ko jàmbaar ji borom yaay oori borom yaay ngalam yi waaye man nag Wally laa taamu looloo ma jaaxal mën naa lu ko raw de te j'ai 29 ans ndeysaan 29 ans waaw waaye maa la mag Wally 29 ans man maa ngi ci sama 33 ans looloo ma xaw a jaaxal wala dëtt di génn lépp mais moom yàqul boppam Wally wuy ma waaw yow xam nga boo bësee meew day génn waaye man boo bësee dara du génn Wally man maa ngi sama 33 ans parce que doo bàyyi ma jox ko sama doom bu jigéen rek Pape ñaa sa kër gi neex na macha allah bala ngaa dem waaw dama leen nettali benn anecdote lii mi ngi xewe woon fële àllu baay ñaax yaa ngi dégg dafa am benn xale bu jigéen boo xamante ni papaam dafa nekk ci koñ bi ñëpp lañ ko respecté waaw nit ku baax la
mais papa ji xale bi yàlla waaw ay waay noppi leen ma wax wala ngeen wax ma noppi salaamaaleykum xaaral ma ñëw waat yaa ngi dégg xale bi ndeysaan am benn far adi sama waa ji moom far bi ñoo bokk classe école xam nga école bi lay jàngal naan la boo defee lii xale bi du ëmb ak yooyu noonu léegi ñoom ñaar ñu par yàlla bañ ko xale bi daal di jëlee ëmb ñëw ci kër gi papa ji xam ni doom bi daa ëmb papa ji génne doom bi kër gi ci digg mbedd wax ni ku ko doosi jaar bu ñaaw xale bi daal xam nga lu mu def daal di dem jënd butéelu acide butéelu acide ñëw ba jàkkaarloo papa ji bi butéelu acide bi rek naan bi mu naanee butéelu acide bi xaw a mel ni ku crise ci tànki papaam bi ñu ñëwee pour sauver ko pour rawale bakkanam xam nga xale bi lu mu doon wax papa ji jëndal leen ma meew jëndal leen ma meew am naa suuf ga parce say dinaa ma xame kii dafa torox li aji baas doon wax am ñaa yow baaxoo bàcc sëñ Tuuba jëndal leen ma meew léegi yow wax jooju lépp léegi lu ko fi indi man ci li ma waxoo ci waali nii léegi wax jooju lu ko wunnu loolu xam nga lu tax xam nga waali dafa def affaire baa doole dëgg yow na nga fekkee sa kilifa toog arrangé wu ba mu teg yow nga ñëw naan man ay meew boo bësee meew ay léegi yow yaa yar sa kuy ba màgg de balaa moo mbëkk kenn yow lay njëkk a bëkk vraiment yaa ko yar de man ko ci yow de léegi problème bi du loolu léegi comme ni ko waxee chaque 15 jours waaw ñu defaral